علينا الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مولانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu jullit ak moroom di leen sant ci daje bi ñu fi daje fas yéene waxtaanu diine lillahi wa rasulihi waxtaanu lislaam bi nga xam ne moom la ñu bokk di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ma ñaan waxtaan wi ñu tànn seen sujet mu di tasawuf wa Cheikh Ahmadou Bamba maanaam tasawuf ak Serigne Touba. tasawuf xam ngeen ne nekkul lu jege xeli ñëpp nekkul loo xam ne mën nañ koo dal di waxtaane nit jóge fee rek ak si dal di koy dégg nañu ko waxe ndax lu xaw làqu la lu jafe la lu néew la itam rawatina jamono bi nu nekk. kon bala ñuy waxtaan tasawuf dana am lu ñuy wax tamhid maanaam introduction tàmbali boo xam ne day leeral li ñuy bëgg a wax ba ku ci xamul woon dara bu ñu ko waxee nga mën a am loo ci dégg. xam ngeen ni tasawuf ku wax tasawuf wax nga diine kon kenn du waxtaane tasawuf te waxtaane woo diine faw nga wax tasawuf nan la demee ci diine mooy ci lan fu mu jóge ak fu mu jëm lu muy jëriñ lan ko tax a jóg lan la ci nit mën a jële lu tax mu nekk ci. kon bu dee loolu dañu gis ne diine ñetti xaaj la bu nu neexee ñu ne al iman wal islam wal ihsan bu nu neexee bu nu dee wax xamuk fànn yooyu nu ne tawxid fiq tasawuf. liimaan mooy gëm jullit bu ne li njëkk a war ci moom mooy wéral gëmam nan la gëm di wére loolu lañ tuddee tawxid. xam nañ ne téere yi dañoo jàngale tawxid lépp li nga xam ne mooy melowu yàlla melowoo doomu aadama war ko xam li jomb ci moom li dagan ci moom li war ci moom ak nin ko war a fase. yonentam yi lan moo jaadu ci ñoom lan moo war ci ñoom lan moo xaram ci ñoom nu jàppal leen ko. malaayikaam yi noonu bu nu xamee loolu ba sunu gëm wér nu dem nag ci li ñuy wax fiq moo di atte sharia. xam nañ ne iman day maanaam gëm neenu i'tiqaadun bil qalbi wa qawlun bil lisaani wa amalun bil jawaarixi. dañ koy war a fas ci sunu xol ni yàlla bëggee nu fase ko ni wax ko ci sunu lamiñ ba ñu déggal nu ko nu jëfe ko suñuy cër. loolu moo dajale tawxid ak fiq tasawuf ñëwagul. xam nañu ne borom téere yi lim nañu fukk yoo xam ne jullit bi balay ngëmam a mat mu gëm fukk yooyu nee ñu dana war na dogu ci amuk yàlla. buur la boo xam ne kenn sàkku ko sàkkul boppam te jekkiwul jekki am tàmbaliwul fenn naka jekk fi la ko fekkoon du lot ci dara lu ko sob dong ngay daw ci nguur gi moom doo nga bind asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar arasa kursi yi lépp lu ñu bind moom moo ko fi def te kenn dimbalewu ko kenn fekku ko ca coobaram dong mooy daw ci jaam ñi. nga daal di gëm ne am na téere yu mu wàcce ci jaam ñi mu di leen xamal seen diine ngir ñu mucc ëllëg faaw nga gëm téere yooyu seenu am. faaw nga gëm ne yónni na ay jaam ci nit ñi ñii mu yónni leen ci nit ñi ak jinne yi ñooñu am na lu war ci ñoom ak lu jaadu ak lu warul xool nañ ko. am na ay malaayika it yoo xam ne ay jaamam lañu yu sell yu mu bind ci leeru kese duñu moy mukk yàlla duñu lekk duñu naan duñu sëy amuñu bànneex duñu mer. seen tabia maanaam seen nature mooy sellal yàlla ak jaamu ko ak wéy ci ndigalam laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun.
gëm na dañuy dekki bis ba nga xam ne moom la yàlla dig te wax ko ci alquran jaam ñëpp dañuy dekki gëm dogal bi lépp lu am yàllaa ko dogal amul benn pepp sarra wala pepp suuf wuy randu jóge ci palaasam lu néew néew te du yàlla la soob mu nam ma ko dogal ko gëm ne am na balance yoo xam ne ak nu mu mën a demee rek lu ñuy peese jëfi jaam ñi ëllëg la ci bis bu màgg boobale am na bom bu ñu tuddee siraat jaam ñi daañu ko jéggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na mbalka mu tedd moo xam ne xeetam wi daañu ca naan ëllëg ku ca naan dootoo marati mukk ba abada ajjana am na ak safara fukk yooyu mooy tawxiid teewul nag sax nit ki bu ko fasee ni ñu ko wax xam ne yooyu yëpp am na daan nangu imaanam ne jullit la duñ ko mun sañu ko excommunier maanaam sañu ko génne ci biir communauté musulmane bi waaye nag li ñuy wax tabdi maanaam bidaangu fu ci kaw na mu fasee yooyu bu fekkee ne nag nit ki dafa gëm yooyu te booliwu ci benn bidaa ni ki secte yi ñu tuddee dissidence yu demee ni ki mu'taziluna yi wala yu demee ni rawafid yi wala qadariyuna yi wala yenn chia yi dañ naan ci bokk na ci ahlu sunnati maanaam pas-pasam rafet na wér na te amuñu dara luñ ci sikk waaye xam nañ ne loolu doyul pour doomu aadama bi mucc ndax bu gëmee ba noppi dafa war a jëf gëm ku nga gëm ci xolam wax ko ci làmmiñam doyul waaye xamuk loolu la ñu tuddee tawxiid bu fekkee ne nag dikk na xamle boppam tudd loolu ba ñu dégg ko mu nangu at yëpp di jaar ci kawam bokk ci communauté bi boobu la doog a def l'islam lii man la amoon léegi am na l'islam l'islam moo di fiq moo ko atte mooy sharia lan la lépp loo xam ne rot na ci làmmiñu ki nga xam ne moo fi indi sharia mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga gëmee ko noonu mu ko waxee fiq nag mooy atte muamalaat yi ak ibadat yi muamalaat yi mooy jëflante doomu aadama yi bokk nekk ci kaw suuf seen diggante di ko atte diggante nañu war a jaayante nañu war a jëndante nañu war a defee ay contrat nañu war a atte ay société nañu war a séye nañu war a dëkke loolu yëpp ba ci ibadat yi nga xam ne mooy na nga war a jaamoo na nga war a woore na nga war a jullee na nga war a joxe asaka na nga war a génne muurum koor mooy ibadat yi xam-xam bi nga xam ne moo traité ñaar yooyu muamalaat ak ibadat ñoom la ñu tudde fiq mooy l'islam kon l'islam ak iman am na bu wuute alquran wax na surtout majid qalat al arabu amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna sàmm si dañu ne gëm nañu ne leen gëmu leen kay da ngeen a nekk ci biir jullit ñi rek atte yi di daw ci seen kaw ngeen nangu ne jullit ngeen xam-xam boobu ñu tuddee fiq bi nga xam ne mooy yéwénal jëf yi ku ko xamul say jëf du mën a rafet loolu moo tax ni mu lay jàngalee na ngay jëfanteeg sa morom doomu aadama jàngam la na ngay jaamoo sa borom foofu rek la yem kon du li nga xam ne mooy amee muccub jaam bi dëgg-dëgg ndax nit ki mën nay julli di woor di def li julli bi ñuy def lépp te du dëgg ci moom ndax xam-xamu fiq nit koo xam ne adduna rek la bëgg mën na koo jàng ba xam ko benn ngir dafa bëgg daraja wala dafa bëgg place dafa bëgg di àtte wala muy ubbee amaana sax bu mu wowalee xol ci nga xam ne ci la gàttañ bi xam-xamu fiq rek ci la yem bu fekkee ne nekkul koo xam ne dafa fab àllaaxiraam teg ko ci kaw addunaam di ko xalaat fu mu toll borom xam-xam boobu nga xam ne fiq te soxla woowul tasawuf xam-xam bi mën na koy jëmee ci werantee rek ak dàggee mën na koy puukarewoo mën na ci rëy rëy lu ci kaw jaami yàlla yi amaan sax mu defee ne loolu mu xam rek ay xam-xam beneen xam-xam nekk fu bu ko defee
ak perte la koy dikkal ëllëg ndax sharia ci boppam dañ koo tabax ci kaw taxfiif ak yusr ci saaba yi seen jamono bi si nekkee buñ masee ne diw day ku xam diine la mooy ki nga xam ne ni ko sallallahu alayhi wa sallam indee diine ji muy tawxid fiq tasawuf lépp a ci nekk moom lañ daan wax ku xam diine bi nga xamee ne dem nañ nag ba xam-xam yooyu bari nit ñi jàng ko torop kenn nit rek féetewoo lépp di ko jàng dana bari ci moom ñu dal di séddalikoo def li ñuy wax taxassus maanaam rek ñii féetewoo jàng tawxid rek ñii féetewoo jàng fiq ñii féetewoo jàng tasawuf loolu moo tax ñenn ñi nga xam ne fiq rek lañ xam jàpp ne ñoom li ñu xam mooy xam-xam bi donc doy na la rek pour nga xam diggante fiq ak tasawuf nga jàpp julli tey wala jaamu yàlla gu mu doon fiq dafa naan la boo xamee ndox moo xam ne dara sottikuwul ci moom du meloom du xetam du cafkaam nga jàppe ko jublu penku kàbbar suturaal sa awra béréb bi nga nekk laab li nga sol laab nga jàng fatiha ak saar rukkoo ba def ñetti rakka muy timis wala ñaar rakka muy suba wala ñeenti rakka muy tisbaar wala gee def nga li la waroon kenn amatul lu mu lay wax tasawuf moo lay xamal ne la léegi julli déeyaaleeg yàlla la li muy jëriñ mooy raxas xolub jaam bi di ngay jàpp li tax ñu sant la ndox moo xam ne dara jaxasoowul ak moom ndox dafa am li ñuy wax rawxaaniye nu ma leen ko mën a tekkee ci wala moo di xanaa daal barke wala ngërëm yërëmande yàlla wala ngërëmam wala leeram boo ko jàppee sa cër yooyu nga ko raxase dana disposé sa xol dana mën a tax leeru yàlla mën a dugg ci xol bi boo taxawee jublu penku kaaba bi nga jublu moo représenté yàlla ci kaw suuf ci kaw ni mu déglee nu jaamoo ko ci julli bi nga kàbbaree woon nga ne da ngaa signé ak yàlla contrat diggante bi ba ba ngay sëlmal moomatoo fu dara loo fu def sàcc nga ci julli fuqaha yi ñoom dañ naan la boo sàccoon alali jàmbur ci biir julli ngeen di julli xaalisam wadd nga for ko it gannaaw jëfuloo jëf yu bari walbati koo woon gannaaw penku sa julli wér na boo xooloon loo araam it sa julli wér na lépp loo mën a def tuddee sa julli wér na tasawuf moo lay xamal ne la fi nga kàbbare ba fi ngay sëlmale fépp fi sa xel génne ci yàlla wala mu génn ci li ngay def rek béréb booba duñ la ko fay ndax neen la kon bi nga xamee ne armal nga yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla yaa ngi déeyaaleeg moom alxuraan bi ngay jàng wax yàlla moo ko njëkk a jàng nga di ko barkeeloo ngir gën koo jege taxawaay bi ngay taxaw yaa ngi ci fas toroxlu bi nga rukkoo lunk gi nga lunk da nga lunk ci kanamu màggu yàlla gi pour wane ne yow nangul nga yàlla léppam sa njaam mat na te mooy sa borom moom la foofu toroxlu googu dafay fas dafay laabal sa xol am na lu muy jëf ci sa xol boo sujjootee itam li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam waxtu mu gën a jegee boromam mooy waxtu mu këppee ab jéem ci suuf ndax béréb bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam bi nga ko këppee ci suuf fii ngay dëgg wane nga ne wàcc nga wane nga ne yaa ngi toroxlu wane nga ne yàlla kat maa ngi lay jox sa xaq kenn ma ko mënee sharia moo lay xamal ne la hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram bis bu ne mu sangu ci juróom yoon wala bis bu ne mu fóot ci juróom yoon ndax dana dese tilim ñu ne ko déedéet yow yonent yàlla bi mu ne leen noonu la julli juróom demee day laabal xol ci muy laabal xolam day mooy ki nga xam ne bu koy def day toroxlu defe ko nañ ko sante waaye du ki nga xam ne bu koy def aada gi mu ko aada woo tàmm rek day kabar xelam di dem ci yeneen ba bu muy sëlmal kooku bu ko borom fekk yi nee sa julli wér na it waa tasawuf daañu xam ne kooku julliwul ndax julli dafa war a indi ragal yàlla kon bu nu bëggee song tasawuf war na noo wax jullit dëgg na muy demee al muminul xaq jullit dëgg melawum war a melawoo ba mu jàngee tawxiid jàng fiq ba noppi ba lay sóobu tasawuf na fekk ne moom du jëfandikoo lu dul lu dagan lekkam na dagan li muy sol na dagan fi mu dëkk nay lu ko lew fi muy tëdd nay lu ko lew bu mu dugg ci dara lu ko lewul bu mu ko def ci biiram bu mu ko wax ci lamiñam bu ko defee sëyam itam na fexe ba muy sëy boo xam ne bi yoon nangu na ko muy lu tegu ci yoon loolu bala ko mën day nit koo xam ne dafa muñ ak muñam dafa mat ndax lislaam li mu njëkk a sant muñu ci jiitu
sallallahu taala alayhi wa sallam nee na as-sabru nisful imaani mooy genn wàllu ngëm. muñ nag nit ki du ko def rek ci lu metti wala lu naqari ni mu ko waree ci lu metti ware ko ci lu naqari ware ko ci ñàkk noonu la ko waree ci bu nekkee ci xéewal ndax ni ngay muñee ci xéewal mooy lu xéewal gi bari bari doo bew da nga ko sant na nga ko war a sante du la tax a rëy du la tax a puuk réew ci kaw kenn da ngay wàcc ba fa nga xam ne mooy sa place nga yem fa. muñ laaj na julli ci bopp maanaam laaj na muñ asaka laaj na muñ koor laaj na muñ aj noonu naafil ne noonu jihaar noonu beru noonu ndax waxoon nañ ne jullikat bi buy julli fépp foo sa xamee ne xelam génn na ci julli gi wala génn na ci yàlla béréb booba du fa am dara kenn du ko fa fay kon faw am na waajtaay wu mu war a waajoo ba lay dugg ci julli gi te bu duggee ci julli gi it am na lu ñu ko sant loolu dañ ko waxtaane bala muy dugg ci tasawuf ndax nit ki muñ mooy mën a tax mu sàmmoonteeg jaamu yàlla yi ba am seen mbóot yi yàlla def ci biir képp koo xam ne yëg nga ci sa xol ne sa xol am na doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko waajtaay bi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal sallallahu taala alayhi wa sallam génn na jëm ca jàkka ja ba mu demee ba ci yoon wi mu dal di wax ku ñu wax Ousmane ibnu Talha man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu koy jóge ndax day bañ bu nekkee ci julli gi waajooju bu nekkee ci julli gi moom Ousmane wala ka nga xam ne Ousmane ibnu Talha laa wax wala keneen koo xam ne fekke woon na loola te dana lekk ca ñam wa xelam dem ci kadir ga loolu moo tax wala yi wax naan bu julli teewee reer teew nañu jiital reer ndax sa xel bañ caa dem gannaaw julli kon déeyaaleeg yàlla la laaj na bala nga ciy jëm lépp lu lay war a delloosi ci àdduna wala mu di ci delloosi sa xel war nga koo dagg ba noppi alaayaq yooyu yëpp boo ko daggee da nga mën a julli mu des nag wasaami si seytaane maanaam jax-jaxal di seytaane di jax-jaxal ci sa xol loolu li koy dindi bala ngay dugg ci julli gi war nga fàttaliku waxtu woo xamee ne tëral nañ la ci sa bunt bàmmeel war ngay bàyyi xel ci laajtoo bi ñu lay laaj ci sa bàmmeel ñaari malaayika yi war ngay xalaat bis penc boo taxawee ci kanam yàlla loolu moo tax yonent bi ne nit day dana julli ba sëlmal te duñ ko bindal sax genn wàllu julli gi duñ ko bindal sax kaaru julli gi duñ ko bindal sax di ko wax ji wéy di wàññi ba nga xam ne da wane ne nit ki daal xam nañ ne julli gi coono bi rek la ci am. naka noonu asaka mu ñëw tax nit génne ko ne ñu alal shaqiqu rooxi dafa sax ci roox lii tax nit ci génne ko gëm yàlla dëgg lay doon waaye bu xamee ne day laabal li des ci alalam day laabal xolam te ngërëmal yàlla la ciy wut dana am muñ googu nga xam ne mooy tax mu mën a génne asaka doomu aadama bëgg la te bérébam ci nit mooy xol ku nekk xam na ne xol mooy bëgg liimaan maanaam ngëm itam fii bérébam ci nit mooy xol ñaar bu ñu bokkee lenn di ko xëccoo te mooy alal wala bëgg àdduna muy xëccoo xol moo ngëm la ëpp doole rek mooy wat bi sallallahu taala wa sallam ne raaytu Abdurahman ibnu Awfin yadxulul jannata habwan gis naa saabu bu ñuy wax Abdurahman ibnu Awf muy raam di dugg àjjana wala maa yi ñu ko firee moo di dañ ne Abdurahman ibnu Awf ku bari woon alal la dafa bari woon alal lool waaye ngëmam itam ku réew ngëm la ku sonn ci lislaam la ku toppoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la li ma waxoon nag ne alal xol mooy saxuwaayam ngëm itam xol mooy saxuwaayam bi nga xamee ne ngëmu Seydina Abdurahman ibn Awf boobu mi ngi koy xëcc jëmee àjjana alal ji di ko xëcc di delloo si àdduna waaye ngëmam moo gën a foor neexaayu alal bi ci xolam ba tax na mi ngi koy xëcc jëmee àjjana waaye fu gën a foor jëm ko gën a foor teewul mu di ko delloo si ba ab demam yéexe ne kuy raam muy raam di dugg àjjana kon nit ki bu fekkente ne xam na ne xel kat moom alalam ji muy génne lu ko yàlla sant la te sañu koo bañ te bu ko deful loram la bu ko defee njëriñam la ëllëg te fam koy jëriñee foofa la njëriñ di neexe kon ngëmam googu dana ko dimbali
ci mu def war bu yàlla boobu naka noonu koor nit ki bu wooree te li mu bëgg lépp mu di ko gis mën koo muñ dong ko koy may moo tax yonent bi ne as-sabru nisful imaani kon jullit war na yéene yiw fu mu toll di ko yéene ñëpp war nay digle lu baax di tere lu bon fu mu toll ndax képp koo xam ne nee ñu bëgg ngaa xam fan nga toll yàlla na nga seet sa xol fan la ca yàlla toll gannaaw képp ci nun ku ci nekk sàmm nga boo xam ne daañu la laaj ëllëg li nga doon sàmm te daañu la laaj ñi nga dëkkaaleeloon ca àdduna xaq yi dëkkaale ndax sàmm nga ko ba mat wala déet daañu la laaj sa xaqi doom ndax am na yoo xam ne doom ak waajur daañu ko layoo ëllëg daañu la laaj say jege ñaale ndax na nga leen waroon a taxawoo la nga leen mën a defal nga leen ko ba ci jàmbur ñi nga xam ne ay julli lañu ne yow loolu moo tax yàlla ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa daañu nga xam ne jihaar nañu ci nun yàlla daanu leen jaarale sunu yoon dina man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan képp ku ragal yàlla na nga ko war a ragale suñu borom dana la ubbil bunt dana la musal ci sikk yi ak lënt yi kon faw jaam bi war nay fàttaliku dee ngir mu nekk dëgg-dëgg jullit war na ragal boromam xam ne dee ngi ci kanamam te mënu koo jéggi mënu koo teggi fu mu wëlbati ko rek dana ci daanu suuf biir suuf mooy sax waayam na xam ne seen la ay sax rek ñoo koy wéttali ci bàmmeelam na xam ne ñaari malaayika yooyu raglu yooyu ñuy wax munkar ak nakiir ñooy ñoom fay toogaaleel te seenu melo na la ko yàlla nëbb na ko wóor ne léegi foofu mu tëdd rendez-vous bi maanaam fa muy kañ la jógati mooy saa yomal xiyaam rek te bu boobaa bu fa jógee ñaari kër rek a am benn mu dem àjjana wala mu dem safara te na ko wóor ne lépp loo xam ne luy ñëw la rek lu jege la loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawti ci am xel dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne toroxal na ba kanam te xeex ay bànnee xam ba wuute ñoom te jëf ngir la nekk te gannaaw dee moo tax suñu borom bi ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii xaflatin mu'riduuna bis bi ñuy xisaab nit ñi muy gën a jege rek waaye nit ñi di gën a sàggan rek di ko gën a wan gannaaw adduna nag géej la ñu bari lap nañ ci te ku ci lap ba watul dootoo dellu si waat ndax lap ci adduna day sàggan loo xol sallallahu alayhi wa sallam nee na yasibu ibnu aadama wa yasibu maahu xaslataani alxirsu wa tuulul amal doomu aadama lu mu màggat lu mu yàgg ci adduna am na ñaari jikko ñoo xam ne du tàggu mukk moom lay màggataale moo di xër ak mébét mu gudd nee na walaw kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma saalisan doomu aadama ku xër la bu fekkoon ne nit am na ñaari xur ñu feesalal ko dell ak wurus faw xelam dem ci beneen xur bu ko ñetteel nee na biir doomu aadama daal suuf rek ko mën a jomb nee na min annaasi man yamuut nisfuhu wala yanzajru nisfuhu al-axar am na ci nit ñi ñoo xam ne raw nañu raw boo xam ne bu seen genn wàll deewoon ba dee koy itam genn wàll gi ci des ba tax ñu jàjju mukk dellu si dañuy wéy rek waaye képp koo xam ne sib nga dajeeg yàlla ëllëg yàlla sib na dajeeg yow ëllëg te adduna moom la yàlla gën a wayafal ci magum yoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay dox benn bis ay saaba ànd ak moom mu dem ba fekk xar mu dee ñu sànni ko mu nëb ba kenn mënu koo jege mu ne xam naa xar mii day seen borom bëggatu ko ñu ne ko ñàkk koo soxla moo tax ñu sànni ko fii mu ne day ni suñu borom soxlaa dee adduna moo raw ni ñu soxlaa dee seen xar mii waaw nenu adduna ba nga xamee ne dañ koo peese ak laafum yoo mu wat ko fa yàlla bu fekkonte ne yem naag moom rek kon yéefar bi ci mos benn góox waaye bu fekkee ne nit ci loolu lépp mi ngi koy xalaat dana ko dimbali ci mu jëf yi ko yàlla sant ndax mu mën koo rafetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom dana xañ nit adduna bu yemal xiyaamee bu koy fay ne ko adduna ji kat li ma la ko xañee woon démb du dara lu dul fonk gi ma la fonk rek ak doyadil gi ma doyadil adduna moo tax ma ëppale la ko na doomu aadama bi bu fekkee ne bëgg naa nekk jullit bu ragal yàlla ndax xelam di xalal dem ci sukuraat dee ak xar-xarle na xelam di dem ci waxtu bi nga xamee ne yaramam sottiku na ba métti yi tasaaroo ci cëram yëpp te benn cër rek bu dee métti xañ ko jàmm waxtu woo xamee ne nag rawatina cëram yëpp métti yi làmb na ko biir ak bitti ba ñaari nag yi bëtam yooyu bokkiku jëm kaw tuñam yooyu la gàtt lamiñam wi wobu ci biir gémmiñam ba cëram yooyu yëpp commencé dee
ba ñaari tànkam ñi di sedd ba muy àgg ci putam mi foofu ay mbóot am na fi ak i secret yoo xam ne suñu borom dong nga ko xam ci waxtu woowu dañuy ub buntu tuub bu waa ji tuubatee kenn dootu ko nangu innama tawbatu lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin ulaa'ika yatubu alayhim wa kana Allahu aliman wa laysa tawbatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-mawtu qala inni tubtu al-ana wa lillazina yamutuna wa hum kuffarun alquran nee na tuub ki nga xam ne dafa def lu bon gannaaw bi mu jàjju dellu siwaat la ko yàlla yi waaye du ki nga xam ne dafa nuur ci lu bon ba nga xam ne dee xaw na mu soog na léegi tuub na loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bi jëmm ji tolloo foofu dañuy ub buntu tuubam lu mu tuubati léegi desatu ko nangu ndax foofu ci waxtu woowu la naan jàkk malaayika malakul mawti bi nga xam ne moo koy faat si mu ne bu laaj mukk wextanu dee bu laaj mukk tiisu dee ndax sallallahu alayhi wasallam li muy tedd ci suñu borom lépp ak li mu koy fonk nga xam ne li mu bind lépp moo ko ci gënal dafa daan ñaan suñu borom di ko waya falal wextanu dee ak tiisu dee jëlee nañ ci alxasan mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne doon na waxtaane dee ak tiisam ba mu ne ñetti téeméeri jaas yi ñu la dóor dee ko gën a metti mu ne dee gi gën a woyof mu mel ne lu ñuy wax xaska ci arab fent la ko tubaab di wax moo di gis nga xar moom nga xam ne dafa duuf ba duuf am leen ci gannaaw bi mu tëdd tàngaay bi jàpp ko ba deret gi seeb ba takk ci leen bi ba wow ba ñuul loolu mooy xasaka mooy fent boo ko jàppoon di ko xëcc ci xar mi leen di càmpoori leen yiy dagg topp ci nee na bu ñuy rocci ruu gi noonu la demee fépp fu nekk ci yaram la nga xam ne moo ci gën a yëg métit noonu lay toppee ruux gi Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu laajee Kaab naka la deemel daf ne ko caru garab boo xam ne dafa fekk dell ci dëkk lunk nekk ci biir nit ci ba bépp cër ak bépp barab ci biir yaram bi dëkk siiw na ca bonkal mu am doole ñëpp lu ko ni ko bif benn yoon noonu la mel ñu gis ne kon ci si dee ñett yii la benn bu njëkk bi mooy rocci ru boobu ñu wax ñaareel bi mooy janloog malakul mawti lu doy waar la waxtu woo xamee ne jaam bi ne na ko jàkk xamatul fu mu nekk xolam sax day bëgg a seey xam ngeen ne xel li jinne sax boo ko gisee tam fas li yéenee saay doo ko mën a dékku benn sa xel dana réer wala nga dof rawatina rawatina nag malaaka mi nga xam ne yàlla daf koo xaroo pour ay noonam rek mu di leen naqaral di leen tiisal dégg ngeen ba tàyyi ñu ne sallallahu taala alayhi wa sallam Seydina Jibril li mu ñëw ci moom lépp daf daan indi melaw nit ku tedd wala melaw rafet wala melaw ku ñu xamoon lu gën a bari ku ñu wax Dihyatul Kalbi melawam la daan indi waaye ñaari yoon wala ñett la ko mas a gis ci melaw ko yàlla bind dëgg te sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee Seydina Jibril ci melaw ko yàlla bind dëgg dafa xëm ba mu ximbali ko Seydina Jibril ne ko ay ngal la kon boo gisoon Mikaayil na ngay def Seydina Ibrahima alayhi salaam mas na laaj malakul mawti ne ko dama bëgg nga wan ma melaw yi ngay dikkee boo dee rocc ci ruuxu ku texee bi mu ne ko loolu attanoo ko bu ma la ko wanee nga dee mu ne ko man bëgg naa wan ma rek mën naa ko bi mu ko feeñoo bi mu xamee xam ay saa bi mu ximbali ko dafa ne giñ naa ne suñu borom bu amuloon benn mbugal bu muy mbugal ku ko moy lu dul xool la yow mii rek doy na sëkk kon ci mbugal boobu la kon ñetti tiis yooyu mooy tiisi dee jullit bu ne war na koy fàttaliku waaye waxtu woo xam ne roogaa ngi rocciku li nit ki njëkk a gis lan lay njëkk a jàngal mooy ay jëfam jëf yu baax yi ak yu bon yi jëf yu baax yi dana meloo xam ne daanu ko waxtaane jëf yu gën yi dana meloo xam ne gaaw dem dugg safara sax gën a moo koy gën a jàkkaarloo ñoom ndax ñaaw rek ak tiis ak xataw ak naqari ak raglu loolu lépp lu nekk téere bu nekkoon ci xolam mooyam yooyu yëpp bind nañ ko ci waaye attache terrestre yi ko dot ci adduna bi ba tax na nekkul esprit kese moo tax mënu ko woon a gis bis boobu nag waxtu bi mu tolloo foofu te suñu borom ne fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa izaa maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw kañ la ñuy dee kañ la ñuy yeewu xanaa bu ñu dee ndax ruux bi mu duggee ci yaram te yaram di ko dëkk fii ci suuf ñu tabaxi ko ci ban ruux moom bokk ca aalamul malakut di ca leeru yàlla nga xam ne umpalewul dara day xam lépp day nekk fépp kas dañuy mënee su ko waxtaane bi nga xamee ne ruux dugg na ci daal di nekk ci kaso boo xam ne amul bunt amul volontaire amul fu muy gisee dara
booba la fàtte ya mu xamoon ci fu mu dëkkoon démb yëpp ba daal di nekk nii nga xam ne noonu la doomu aadama di mere nga xam ne xamul dara ci ëllëg lu ko weesu du ko xam lu ko sori du ko xam loo xam ne miir dox na diggante moom du ko gis waaye waxtu boo xamee ne mu ngi dee ba toll foofu attache yooyu nga xam ne dañ na day jànloog adduna bépp day mel ne moom bëti kese dong la bu ko defee jëfam yooyu yëpp mu jànloog ñoom jëf yu ñaaw yi mbugal la ci moom na mu koy gisee dana doy waar